yaakaar ni tay jii comme li Olof Ndiaye di wax li ay di jambat lu def waxu li fi def mooy lan mooy li nga xamante ne képp kuy jël yoon bii 54 bi te balaa ñu koy defar mu fekkoon la fii boo fi rombee tey da ngay am li nga xamante ne mettitu xol ngay am. Lan mooy waral mettitu xol boobu noonu mooy képp ku fi romb day gis ni télé bi nuñ ko nekk di defaree neexul kenn fii si Casamance neexul kenn si Sénégal te loolu nag mbirum tapale lañ ko gisee parce que pour ñun yoon bi nuñ ko nekk di defaree yëfu sabotage la. On fii kenn soxlawul nekk expert pour nga xam ni yoon bi nuñ ko nekkee di wàññi du dëgg du yoon parce que moment bu ñu leen di wax ñu ngi wax ila Touba ñu ngi wax ila Tiwaon ñu ngi wax ila Saint-Louis ñu ngi defar ay autoroute fu nekk waaye ay lañ wéen. Lan moo tax yoon bi nga xamante ne jóge ne fu nekk dem ba Guinée Bissau war a peut être continuer ba Guinée Conakry parce que nee nañ yoonu CDAO la ñun ñu am jaaxle ba gis ni ñu ngi wàññi télé bi lan lañ koy wàññi. Yéen yëpp gis ngeen ñu ay wér mais dafa mel ne ay waxu trottoir lañ fiy def pour lan. Yoon bi ñun luñ ci yaakaar mooy bu fekkee dañuy wax lii pour passage piéton la war la leneen war nañu mën a defal ay autopont war nañu mën a defal ay passerelle pourquoi pas xanaa ñun mérité wuñu ko mais da ngay dem ba ci capital bi Dakar yoon bi gën a tuuti sa da ngay gis ni dafa am ay passerelle. Lan moo tax fii ñun mérité wuñu ay passerelle lan moo tax mérité wuñu ay autopont te damay wax ni ñun lu ñu gën a bëgg mooy nañu gaaw wan sénégalais yi li nga xamante ne moom mooy maquette defar yoon bii parce que ñun ñëpp ñu ñuy interpellé dañuy wax ni gars yi lu ñu wax ci li ñuy def ci yoon bi ak li ñu nekk di def du benn waaye comme ñoom duñu suñu interlocuteur suñu interlocuteur rek mooy état du Sénégal suñu leen tey interlocuteur fii si région bi mooy waa Azerout te boobu ba léegi ñu ngi wax waa Azerout dañ ñoo tànkamlu. Benn bi mooy ki mel ni Simon Pierre dem na fa deux fois pour gis leen mu ngi échangé sax ak nit mi nga xamante ne mu ngi ci biir Azerout mais bu ñu gisee ni ba léegi bëgguñu faale dafay mel ni mbirum yabaate la te yabaate boobu lañ dul accepté parce que encore une fois de plus damay wax ni bu muy métti dañ doon wax bu demee bay neex dañu doon dañuy wax bu méttee tamit dañuy wax parce que lii nii tey di ko gis dañuy yaakaar ni ñàkk cëral la ñàkk wormal la képp ku nekk fii si Ziguinchor ñàkk wormal la képp kuy jël télé bii mais tey télé bii nii route internationale la ral moo tax route internationale au moment où nañuy wax ni le flux du transport camion yi fii romb dañoo bëri te accident yi am ci yoon bi dafa bëri trop ñii dem dañu wàññi la ay télé lan lañ ci jublu pour lan waay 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 bu fekkee ci ñu wàññi télé bii wàññi xaalis moo ci nekk nañu delloowaat xaalis bi pour mën a defar télé bii parce que lu ñuy gëm nag mooy mbirum télé bii tapale daf ci bëri boo xoolee booy dugg si mbirum Toobor booy dugg si Toobor sax boo gisee niñ ko commencé tabax mooy maanaam ñii dañoo yaakaar ni ay Jakarta ñoo fi romb wala ay taf-taf rek ñoo fi romb ñii wax waa Azerout télé bii télé international la duñ leen bàyyi ngeen wàññi ko fi ngeen di wax ni mun ngeen fi def ay autopont ngeen xam ni nañu dañuy jógee côté bële di yëg di wàccee côté bii moo gën parce que nag xanaa ñun duñu ay sénégalais képp ku fi romb am ndakaru xol waaye yéen nag boo leen buggee dund ak suñu ndakaru xol di ngeen bëri baakaar kon dañuy wax ni fii li fii ay di jàmbat mooy lan yoon bii lu ñu bëgg ngeen def ko di moom ngeen ciy def te di interpellé ki nga xamante ne le premier magistrat de la commune de Ziguinchor muy le maire Ousmane Sonko di premier ministre du Sénégal di interpellé tamit ki nga xamante ne mooy ministre des transports El Malick di leen wax ni yoon bii da ngeen ko war a wax ni taxaw ngeen càmbar xool lan moo nekk ci ginnaaw lan moo nekk ci ginnaaw wàññi bii li lan lañ ko mën a ak lan lañ ko mën a comprendre. Beneen bi mooy nga xool ay camion ñu ngi stationné si yoon bi waaye yéen xanaa ay jaale ngeen bëgg yéen waa Azerout xanaa ay jaale ngeen bëgg wala lan ngeen bëgg mbirum tapale bi nag kenn du ko accepté. Li ñu gis nag mooy fi ngeen Sénégal fépp ci Sénégal yéen a ngi yaatal yoon yi xanaa ñun nag ay taf-taf lañ fi rek yor yéen fi yor wala ay Jakarta rek lañ fi yor yoon bi moo dem ba Guinée c' est une route internationale donc respecté lañ ñu. À partir de mardi dinañ dugal benn note d' information c' est le préfet pour marche di invité Ziguinchor waaye yëpp bu boobaa na ngeen génn si parce que bu boobu suba yéen ay toog di naan yoon bi ñëpp xamoon nañ ni lii la ñuy jural donc balaa mu ñuy jural ay musiba nañ ci taxaw parce que nag médecin après la mort ñaanuñu ko te yoon bi gis ngeen yoon bi lu mu fi bëri la si accident lu ñuy ñaan mooy yoon bi kay bu ma am ñu koy traversé mais nañ ñu defaral ay autopont yoon bi ñu gën koo yaatal mënuñoo wax 21e siècle di wax mondialisation ngeen di def li nga xamante ne mbirum tapale la mbirum naxasa gundang la wala mbirum li nga xamante ne man lii luñ ci gis ñun mooy wax dëgg yàlla yabel weesul lii moment bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi wax yaatal yoon yéen ngeen di gën a yi wàññi yoon bi lan ngeen ci jublu pour lan bu fekkee mbirum tapale la tapale boobu du jàll bu maire bi xam na lu mu war a def parce que lii naa encore une fois de plus ñu ngi leen ci interpellé nañu ñëw jéem ñoo dégagé bale boobu bale bu jumaa yor pour bale la lépp lu fi bon dañ ko war a balee donc camion yi di fi stationné sax dañ ko war a balee balee sandi leen fële parce que encore une fois de plus dañuy xaar ba accident am fi ñaanuñu ko yàlla comme ni leen ko doon Moussa waxee ci kankuraan yi dañuy xaar ba musiba am
ñi sol seen garam bu di ñëw di jaalé ni té loolu lañ dul sétan dañu gëm ni buñu bëggé défar rupture buñ koy woté mbirum yi nga xamantene mbirum tapalé la ñu melni yoon bi mbir mi nga xamantene camion di fi garé ci kaw télé bi di wañi yoon bi di gën ko diko gëñu wañi la ci mairie jog de mané len ñu ngi interpeller le premier magistrat de la commune muy le ministre premier ministre Ousmane Sonko li ci sa dëkk la amé taxaw ci tank sa taxaw ci nga xar ci sa tank tubey nga laaj wa ajrout ana maquette bi parce que encore diñu tabaxal lu melni teli bu melni ba paré duñu gis maquette moy manam mbirum tapalé lañ ci djublu teli ñun mën nañ bëgg nañ ci xam parce que kuy wax ci yoon bi néla deux fois lañ ko soralé won ci digg bi dañ fay def ay garab lolu yépp ñoñu duñu suñu interlocuteur moy wa ajrout té ñak xam nañ ni yeen bo leen paré di ngeen dem ci ñom pour ñu wax ni li tapalé bi ni lan lañ ci djublu té nak di leen wax ni duñ ko baye fenn muy jallat té ajrout nañu xaar semaine prochaine inshallah bu soolé yalla jigen soora ñu ngi leen invité ngeen ñew ci ajrout ñu sitim fa parce que ñu dañu gëm ni képp kuy liggéey Sénégal dang ko wara défé akol bu labir mais wa ajrout malheureusement wax deug yalla lenn lu leen gëna gëmlo moy sen poche mais titangé di nañ ko ci am buñu déggé ni Tanzanie amna inondation buñu déggé ni Kenya amna inondation buñu gisé ni Dubai amna inondation buñu gisé ni demb rek RDC amna inondation nga ñew ñu lay tabal ay caniveau yi nga xamantene day melni ay jinax ño fay jall fi Casamance day taw te lu muy taw dafa bari te duñu bayyi nak ba keuru jambri inonda ba para ñun ñuy gën di wax dama ne ñun dañuy artu kuñu deglu suñu artu ñu jël kuñu deglu tamit di len ci xar suñu tanku tubé ba ngeen deggu ñu parce que nak dekk bi nak ñun ñep ñoko bok dañu yaakaar ni bo démé ba nga nek sénégalais ñu denk le chantier bu melni nang ci wara xar sa tanku tubey pour chantier bi jaar yoon mais li ni djublu len ci lenn lu ñu tapalé di wañi kanigo di wañi tali légui nan ngeen bëgg wax dëgg yalla xana da ngeen yaakaar ni ñun bëgguñu lu reuy wala ñun bëgguñu lu baax té sa yu nek buñu waxé ñun duñ ci duggal affaireu Casamance ay wax ñun Casamance da ngeen ñi melni dédét ñun ay sénégalais lañu sénégalais typique kenn gënu ñoo nek sénégalais li ngeen di def ay autoroute fu nek war ngeen ko mëna def fi la ngeen di xaar té damay wax ni yoon bi fi gëna neex bi nga xamantene tay ci Casamance bo ci daw nga contane moy RN6 bi té RN6 bi ñal ñoko financer américain ñoko financer xana ñun suñu réew amuñu xaaliss bu ñu mëna financer télé bu baax té encore une fois de plus li lebalé la bad ñoko défar ñun dañuy fay wa bad